bokk na ci liy tax mbir yi leer. ñaar nee na bokk na ci li koy waral. premièrement. li tax coow li fay laa bëgg a wax. mooy borom téere bi ci boppam. taxaw publiquement. jéggalu waa tasawuf yépp ci accusation yi. ci tuuma yi. ci sos yi. ci biir ñooñu tarixa tijaan. ci accusation yi. ci tuuma yi ci sos yi. xam nga tooñ mënu la weesu Ahmed Lo. ci téere bi. mu wax lu ko neex tarixa tijaan bay jeexal. ne ku yër lii yëpp aju woon ci tarixa tijaan da nga war a gaaw nga génn ci. yow mii di jàng sama mbind mii. waaw bu fekkee yaa ngi woon ci tarixa bi gaawal génn ci tarixa bi. nga dem uti ndoxum sunna. raxase ko sa xol waaw. naan loolu wax yi. lii tooñ mën na ko weesu. léegi lu mel nii ki nga xam ne nii yow. tarixa bi say bàyyi say maami maam. ñi ngi ci aju woon. ba tey ñu la raw junni yoon. ndax li ñaan moo fi raw loolu nee naa la tappale la. mas naa ko wax ci jamono bi may tonton Omar Sall. ay kii jël naan wax dégg nañ ngay tudd docteur te moo leen raw seeni sëriñ. ma ne ko man d'accord. naa tëj paas boobu. léegi samay sëriñ. nañ woo télé Sénégal yépp défilé bu may lancé bu fekkee Ahmed Lo moo fi raw. nañ ñu woo télé ba ci ñoom seen télé bu ñu bëggee. seen télé yi ñu am yëpp seen yi ñu am yëpp Makhtar Sarr mi ngi lancé défi. waa ji ñëw toog. ñu def direct. waxuma émission bu ñuy enregistré di ko dagg de wala bañ ko génne. ñu def direct. bu dee moo fi raw. ma tegal ko benn téere mag ci magi réew mi. su ma ci firilee benn paas. ma doon taalibe benn paas la benn. waxuma ñaar waxuma ñett. loolu de yomb na loolu de waroon naa mën a nekk. aywa bu fekkee moo fi raw pour coow li jeex bu fekkee moo fi raw. te ñoom ñooy wax ne moo fi raw. waxoon naa ko ci njëlbéen nga ba léegi aw ma tontu. maa ngi koy répété waat tey ci biir émission bi. bu fekkee ne moom moo fi raw. yow sëñ ñëw ma tegal ko benn paas bu ma ko firilee ma doon taalibe. sëñ Mokhtar bu loolu nag nañ noppi di wax ne moo fi raw. doo am tontu. xam man lu ma bëggoon. baal ma daaneel ci fi ma dikkoon ba tax ma dugal lu mel noonu. mooy wane ne kon coow li koy jeexal ñaar yooyu. benn bi mooy. moom ci boppam mu nangu ne. am na taalibe bi mu waxal ba mu ne mu waaw man loolu moom ànduma ci. ma cuqatil ko ay mbir. am na yoo xam ne nag ay danga fanaana la yu ma bàyyi yoo xam ne. maa ngi leen di xaar. ndax nee naa man defaguma ci émission spéciale pour man kese. say xalifa laay commentaire ak. bi ma ko cuqatalee ay mbir génne mu ne wax dëgg fa yàlla loolu moom ànduma ci. te loolu moom njuumte la. waaye il faut ngeen nangul nit ne mën naa juum. ma ne ko mais yow du yaa koy nangul yow njuumteem. te moom ñi bind mi ngi fi di dund. yow bi nga demee ba nangu woon ne juumul. ma génne la ay mbir nga nangu ne njuumte la. moom bu nanguloon ci làmmiñam ne njuumte la ma noppi ci téere bi. ak ku mel ne man. waaye moom ba léegi day wax ne téere bi dara nekku ci. benn boobu moo mën a fay coow li. ñaareel bi mooy mu nangoo débat moom ci téere bi moom ci boppam. dëgg la. xam nga dégg naa sax Cheikh Tidiane bi tey di woo ay nit xaw ma lan naan ku ñu mënti yebal déedéet. téere bi borom ki ko bind mi ngi dund. mais moom la ñëw toog mu débattre ci téere bi. ñu ubbi téere yi borom xam-xam yi toog posé ko ci question mu tontu. bu dee téere bi li ci nekk du dara amul kenn kum ci tooñ. débat boobu bu jeexee mu yey ñi nga xam ne ñoom la bokkaloon débat bi. su boobaa coow li dafay jeex. dëgg la. mais téere bi du ma ci débat. tooñu ma ci kenn. te ba léegi nit ñi di ci génne ay wax yoo xam ne ni ba léegi kenn ci ñoom mënu ko layal. ci ay textes yu modifié falsifié ko ci ay wax yoo xam ne ni wax nga ko accusé ko wax tasawuf. léegi nga ne loolu doon le moom du dara mais coow li du mos a jeex. déedéet. ala kulli xaal. loolu laay dëggalee rek li nga doon wax dëgg la léegi.